ana sama xarit si yoonu tukki yi. ana sama xarit. Ana sama xarit. ci yoonu tukki. Une série de théâtre radiophonique du studio Ëppukaay. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Souleymane et aventure. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Where did my friend go? ana suma xarit ci yoonu tukki. Épisode 11. Féex ak Bayal. Ibu yaakaar na ni yoonu Casamance bi moo ëpp chance pour mu gisaat xaritam. Ginnaaw waxtaan yi mu am ak ndaw yi nekk ci garage Bignona, Ibu dem na dajeek Sadio ak Kéba, ñaari migrants yu liggéeyandoo ci àll ba. Lu mat 10 minutes Jakarta, Ibu nekk na foofu ci kanamu toolu légume ak garabu limon. naka bu yéen a ngi si jàmm. waa ñu ngi si jàmm bu baax kay. mbaa du ma leen sonal. déedéet dalal ak jàmm dañu bari liggéey waaye nag mën nañoo wax tranquille. man de dama nekkoon di wër sama benn xarit xale bu góor la bu bàyyi Dakar tudd Souleymane photo ma ngi nii mbaa xàmmee leen ko fenn waxoon nañu moom ma ñëw fii xool ndax newul di liggéey si tool yi. déedéet dégguñu ñuy wax sa xarit. te ñun nag dañuy faral di sëgg ci liggéey bi. du ñuy génn si tool yi lu bari. man de amoon naa tuuti yaakaar waaye sama yaakaar tas na de gawuma ma gisaat sama xarit lu metti la waaye bu weesoo loolu yéen lan ngeen di liggéey si tool bi fii. si sa wet am na ñambi si sa kanam yaa ngi gis na le am na tomate te tool bi yëpp am na lu ëpp 300 garabi limon orange ak pamplemousse mat na 5 ans ñuy bay ci suuf si. man de xamuma si lu bari waaye rafet na lool taaru na lool waa Kédougou ñoo ma wax ni tukkikat ñi ngi dellu si seen dëkk ngir bay si suuf si man nag dama cee waaru ndax xaw ma woon ni loolu am na ndax seen situation la yéen ñaar. man day bi may doon ndaw ci sama dëkk ca Casamance sama yéene moo nekkoon dem Ndakaaru ci jamono jooju nag dañu doon wax ne Ndakaaru dafa mel ni Paris. dem naa fa nag waaye nag ville bi daf maa mujjee aakimoo de ma dëkk fa nag lu ëpp 25 ans dama doon liggéeyu gardiennage Géejawaay nag laa dëkkoon daan daje ak ay nit ñu bari ñuy jóge fu ne ci région bu Sénégal. mais mbaa daan nga dellu Casamance. waaw daan naa dellu ak sama njaboot su ma amaan xaalis lu ci ëpp ci jamonoy nawet lay nekk wala dëj wala mariage. bon man de maa ngi doon liggéey ci tool bu mag ci Espagne ci wetu Almeria dafa mel ni désert barab bu bari ay mbay la boo liggéeyee foofu doo génn lu bari foofu ngay fanaan bëggoon naa bàyyi liggéey bu yàgg waaye dama meloon ni ab jaam bu ñu tëj foofu. bi may ndaw dama gis ni samay waajur dañoo tëju woon torop ci àll bi dama bëggoon gis leneen moo tax ma tukki waaye de ma xam ni man ci sama bopp liggéey bi daf ma tëj te sori naa sama dëkk sama xol jeex ma déprimé. waa Sadio ndax mënoon ngaa dellu Sénégal. déedéet maa ngi woon fu sori lool amuma woon xaalis amuma woon fit dama doon jéem a yónnee xaalis sama waa kër waaye dama doon dund lu metti yéexal naa sama dellu si ay yoon ndax bëgguma woon dellu si ak ay loxoy neen loolu gàcce la. dañu doon jéem a jokkoo ak Sadio waaye nag yombul woon munoo wax ci li ngay dund carrément ak soriwaay bi nag mën ngaa bañ a comprendre kàddu yi. kon ku nekk dafay bëgg di nëbbu boppam donte yéen a bokk benn njaboot. waaye naan ngeen def ba gisewaat. am naa lu ëpp 50 ans sama genn wàllu dund Ndakaaru laa ko def waaye damaa yëg ni pression sociale daf maa sonal lool yor samay doom dafa metti woon lool sama jabar tamit daf daan liggéey musuñoo bàyyeeku waaye dunduk étranger ci sa réew villageois ci capitale bu mel ne Ndakaaru yombul. dund gi gaawoon na lool te gis nga baykat lay mësa doon yenn saay day soxla suuf kon maa ngi doon wër occasion bu ma delloo Casamance. waaye ndax amoon ngeen ñu leen jàppale. waaw ci dëgg suñu réseau famille la am naa benn cousin bu ma ne am na opportunité bu baax
amoon na ay àll yu robel yi dëkkoon kenn ñemewul woon dem fa waaye ñu bari nag ci ñoom bàyyi nañu xeex dellu si waat ci dëkk bi kon amoon espace yu libre dinañu tabax ay dëkk yu bees ak ay toolu famille comme li nga gis fii. waaw pour wax dëgg de Kéba moo ma jàppale moo ma jënd suuf si defaral ma grillage bi may tàmbali dafa dëggu ma yëg ni am na ambiance bu neex ngelaw bu féex soo màggee da ngay bëgg am tuuti jàmm da nga war a am lu doy ngir mën a dundal sa bopp bi ma delloo amuma alal bu bari waaye maa yor lépp lu ma soxla ngir mën a gérer tool bu ndaw bi. ndax liggéey bi mi ngi jaar yoon. xoolal meññeef yi rek xoolal légumes yi ñëw Ndakaaru ñaata ñoo ciy jógee Casamance kon nag li ñuy defar am nañ koy laaj ca Ndakaaru ci dëkk yi ko jege ba ci réew yi ko jege sax. bi mu dellu see fii damaa waaru te commerce bi am diggante Casamance Gambie ak Guinée Conakry ba ca Guinée Bissau nit ñu bari dañu faral di circuler nekkuñ fi di wét. waaye tey ginnaaw sa liggéey ndax di ngeen digal ndaw ñi ñu doon ay baykat yaakaar ngeen ni loolu dinañ leen tere dem génn Sénégal. ba léegi am na nitu village yu dem Ndakaaru ndax climat bi dafa stable te mbay mi nag du tout le temps lay fay en tout cas ci sama dund daje naa ak ay ndaw yu bari yu ragalul liggéey bëgguñu rek ñu wàññi leen kon su dee mën nañu liggéey ngir seen bopp jàpp naa ni duñu am yéenay dem. dégg naa tamit ñuy wax ci visa liggéey ngir dem Espagne amaana mën na nekk anam bu baax ngir ndaw ñi mën a dem te duñu risqué yoon. ñoo ngi koy tuddee migration circulaire da ngay dem liggéey ay weer Espagne soo paree nga dellu Sénégal baax na waaye jàpp naa ni ay téeméeri visa kese la ñu joxe paraat kon du pexe ngir ñëpp te ginnaaw ga Espagne gis naa fa mbir yu jaarul yoon lii moo tax ma wax ni dañu war a jàppale ndawu Sénégal yi ñu mën liggéey ci suuf si te mën moom seen bopp du ñu nekk ci xaalis bu bari waaye dina nekk seen borom jaam ak colonisation jeex na. li ngay wax am na solo Sadio waaye maa ngi jéggalu faw ma jël téléphone. marabu bi ak borom Jakarta bi di woo Ibou te duñu tàyyi du saa yu nekk lay jël waaye yaayu Souleymane moo ko woo ngir laaj ko ndax am na xibaar bu bees ci doomam mu daldi jël. allo. allo waa. waa yaay booy naka mu. Ibrahima gëj naa la dégg gëj naa la gis. gëj nañ déggante kay namu naa la yaa ngi ci jàmm. mbaa yaa ngi am jàmm fi nga nekk. waaw maa ngi fi rek maa ngi si wëru soleil bi rek ba tey. maa ngi nii côté Casamance. waaye gëm naa ni warul mën a sori fii quoi gëm naa ni moom warul mën a sori fii. mais yow jotoo am ay nouvelle ci moom ba tey. benn nouvelle aw ma ko même téléphone am sax mënatuma kaa jot. ay code vocal rek laay jot. dikkatuma dara ci téléphone am. man daal jaaxle naa. yàlla baax na. man de du ma la nëbbu sama yaakaar tas na ci moom de ndax wax dëgg yàlla di dem tàgguwoo sa waajur jékki-jékki rek dem xaw ma ci lu mu nekk xaw ma ci lu muy yend xaw ma ci lu muy fanaan metti na ma lool waaye fexe amul. bul ñàkk yaakaar amal yaakaar rek ñun nañu rafet njort rek rafet nañ njort ni dinañ ko gis te man wax naa la ni incha allah moom dinaa la ko indil ba say loxo incha allah. maa ngi lay masawu coono de di la ñaanal yal na la ko yàlla nit de ba booy ñëw àndaat ak moom. amiin waaye tamit boo demee ba xam ne mënoo ko gis bul am benn complexe ñibbisi adduna amul solo yàlla baax na. bul jaaxle yaay booy incha allah gënal gëm ni yàlla moo fi nekk te dinañu ko niital incha allah. nga baal ma li nga doon wax am na solo lool maa ngi ñii ak yow di la déglu. gis naa loolu ndax booy Dakar nga ndax musoo yëg ne dangaa bëgg a am ngelaw lu féex ma ne fayal sa téléphone te génn ci dund gu gaaw gii. li nga wax dëgg la seet sama xarit may na ma soppi sama gis-gis lool génn si sama condition wu booy Dakar waaye su dee amoo benn occasion pour génn Dakar yombul say mbokk duñu sip li ngay def soo waxee maa ngi dem vacances ñu naan la loolu yëfu tubaab la. loolu dina soppi si Espagne gis naa waa Maroc ak waa Algérie yëpp di dawal oto ba si seen réew si nawet bi ñun waa Sénégal tamit mu ngi tàmbalee tukki ndax bànneex te bañ a dem ndax xaalis ak liggéey rek. man de xalaatuma woon loolu mbaa sama xarit Souley demul vacances. mën ngaa dem xool ci tefes gi
soriwul noonu. dëgg la waaye xam naa ni li ma desi si xaalis bëriwul jàpp naa ni li gën mooy ma dellu Dakar en tout cas jërëjëf kontaan naa lool ci waxtaan bi xam naa ni doo leen jël liggéeykat waaye saa yoo leen soxlaa liggéeykat mën ngeen maa woo. yéen a ngi doog a pare déglu Féex ak Bayal épisode 11 de la série de théâtre radiophonique Ana Sama Xarit. Une production réalisée avec le soutien de COSPE dans le cadre du projet Informant financé par l'Union européenne.